salaamaaleykum je me présente Awa maa ngi leen di dalal ci seen émission héritage tey nag ma nekk fi ak Boubacar Boris Diop di écrivain bu engagé bu ñu ràññee ci Sénégal Afrique ak ci àdduna bi yépp ci wàllum valorisation de la dignité africaine tonton Boris maa ngi lay nuyu di la remercier ci teew bi nga fi teew tey maa ngi lay bàyyi nga nuyoo. maa ngi lay seetaan maa ngi lay fay di la gërëm ci li ma dalal fii ci limat bi njëkk ci héritage. merci tonton su ma déggee Boubacar Boris Diop lu may njëkk a xalaat mooy livre yi ngay bind ci wolof ak Cheikh Anta Diop tey nag dama bëggoon vraiment ñu dugg nit bu nekk derrière bind yi. soo doon décrire sa enfance ci benn mot ban lay doon en fait. man nag bëriwuma woon wax xam nga bindkat bi walla sax artiste en général li ci ëpp solo mooy nga mën a déglu nit ñi am seetlu man nag bi ma nekkee xale ku amoon seetlu la. lépp loo xam ne gis naa ko dama koy jàpp te tamit dafa am lu may jàngal su ma demee bay jëf loolu mooy dellu si. suñu xoolee yow ba ngay doog a bind sa premier roman wala sa premier livre yaa ngi amoon 15 ans ba ngay toog di bind livre parce que mënoon nga génn dem di football yi mais defoo loolu da nga toog di bind lan la sa entourage xalaatoon ak say waajur. loolu nag duma ko fàtte parce que ñu ci bëri xam nga pour nit ñi rawatina ci jamono jooju bind nekkul woon loo xam ne yomb na. pour ñoom yooyu daal wax dëgg yàlla du woon loo xam ne waroon naa ko def te tamit xam nga nit ki bu fekkee ne da nga ne dama bëgg a nekk pharmacien wala dama bëgg a nekk avocat wala dama bëgg a nekk leneen loolu mooy liggéey bi laa bëgg a def su ma màggee di ci téye sama njaboot. di ci faj sama soxla di ci suturlu waaye xam nga bindkat moom ñi ko nit ñi gisee mooy amul xaalis du ñàkk nga am si nga am ci tur waaye dañ la naan bi yow mi yaa ciy am tur parce que xam nañ la gis nañ la nga nekk gone ci kër yi nga bëgg leen a jommal loolu daal vraiment dafa doon jaaxal nit ñi waaye nag bon fekkee ne yow li nga gëm nga ko da nga ciy dem rek. ci continuer. waaw ñi nga xam ne nag ñu bëri ci ñi nga xam ne jamono jooju doon nañ ma ŋàññi di ma weddi. tey mën naa ne ñu ngi ndamoo li nga xam ne man am naa tuuti tur quoi. macha allah ku lay déglu di nga xam ne que écriture dafa mës a nekk sa passion mais léegi dama bëggoon xam ndax am nga yeneen passion à part écriture bind bi ngay bind. xam nga nag bind soo ko waxee lépp ngi ci biir mais léeg-léeg dinaay wax samay xarit ne leen bu démb doon tey ma war a tàmbaliwaat lépp ci mbirum liggéey man avocat la bëgg a nekk. ah bon pourquoi. parce que damay gis ñuy tooñ ay nit. ma ne man su ma nekkoon avocat daa leen mën jàppale du naan dama ci wut xaalis. est-ce que mën nañu wax que yow échec ci sa passion la bokk parce que dégg naa tu es un grand joueur d'échecs. si am na consacré naa fukki at yoo xam ne defuma lu dul jeu d'échecs nag moom kenn du ko tekki ci wolof. voilà jeu d'échecs daal la ñuy wax. mu nekk nag loo xam ne vraiment bëggoon naa ko lool. ma léegi tonton dama bëggoon xam ndax yow da ngay déglu musique. bu baax a baax am naa sama benn xarit sama rakk la boo xam ne mën naa ne c'est un spécialiste de Miles Davis daf ko xam bu baax a baax. ci waxtaan
mu abal ma ay téere yoo xam ne benn bi autobiographie kii la Miles Davis muy expliquer jaar-jaaram di ko nettali. beneen bi dañ ko bind ci moom benn xaritam aw nag ma jóge foofu nag daal di télécharger lépp loo xam ne Miles Davis moo ko def su may liggéey fi ma nekk nii moom laay déglu sinon bëggoon naa lool Tracy Chapman daan naa déglu lool lu bëri Njaga Mbay voilà Njaga Mbay am na ay jamono du ma yeewu te dégluwuma ko am na nag ay musiciens yoo xam ne bu ma leen tuddee dañuy xam ne man mii maam la non kooku nag yàgg na bi nekkee xale yi voilà Wilson Pickett, Percy Slade, Otis Redding voilà kooku nag yàgg na xam naa yow xamoo tur yooyu sax. xamuma ben voilà après dama koy mu ngi noonu xool ko voilà mu ngi noonu. ku la xam nga ne li ngay tukki dafa bëri. waaw dama bëggoon xam ban endroit nga mës a dem ci àdduna bi mu yéem la trop mu neex la trop. bon fi nga xam ne wax dëgg yàlla bëgg naa fay dem le plus souvent possible mooy Montréal ndax. Montréal hiver wala Montréal été. pour man yëpp benn la man hiver laay gën a faral di nekk Montréal parce que ma fille est là-bas moom c'est non seulement ma fille mais c'est aussi ma meilleure amie voilà sama xarit la ak ñaari doomam samay sët voilà j'aime bien le Canada. waaw tonton léegi sax yow dama bëggoon xam lan nga xalaat ci réseaux sociaux yi en fait ñun xale yi nu ñuy jëlee réseaux sociaux yi di tasaare lu ñuy def su nekkoon man maa nekk ci voyage yi photo naa dugal naa. waaye yenn saa yi vraiment dama naan li daal lu baax la quoi bu fekkee ne dëgg rek moo la tax a jóg fexe ba askan wi kenn du leen nax vraiment réseaux sociaux yi. nga xam ne lépp lu xew ku mu neex nga yëg ko xam nga bu njëkk ba voilà àddina si yëpp pour xam lan moo xew ay quelques chaînes de télévision ci ñoom ñoo am moom ay CNN ay BBC les télé françaises ak seeni journaux ak yooyu loolu ñuy fen di dajale te doo ci mën dara. mën nañoo def lu leen neex dal di ko wëlbati gis nga ni ñu tooñee Kadhafi ba mu leer léegi ci ñëpp bu dul woon réseaux sociaux yi dañ koy def ba pare di wax lu leen neex te doo leen mën a weddi ndax xamuloo donc réseaux sociaux yi bu fekkee ne vraiment dëgg rek moom moo la ñor da nga naan vraiment lii lu baax la waaye nag léegi ma dem ba si yàgg ma ne bon lii daal lu baax la waaye dafa am nag ëppal c'est-à-dire li ma seet li ñuy wax fake news dëgg la dafa am te dafa bëri démb rek moo ci mujjee foo dem ci internet bi ñëwee la Paul Kagame dee na man ñu may bind di ma laaj lan laa ci xalaat comme xam nañu man miin naa Rwanda dama fay dem am naa fa ay xarit xam naa loolu moo tax ñu ma koy laaj mais tontuwuma parce que man xamoon naa du dëgg loolu nag moom moo am c'est-à-dire doo xam lan mooy dëgg. man nag dama la bëggoon woon benn page boo xamante ne mi ngi ci biir Instagram bi. waaw lu ñuy def mooy jàngale wolof xaar ma wan la ko rek nga xool tuuti lu ñuy def. waaw tontu sax balaa ma lay jox sama téléphone ndax xam nga nu ñuy utiliser Instagram. aw ma Instagram jéem naa ko am mais sottiwul. mais bon danaa la woon tuuti rek Twitter tamit jéem naa ko am waaye sottiwul. xaar ma wan la page da ngay bës rek. di wàcc rek. waaw daal nii ak sa nii di ko yéegal. waaw nga xool lu page bi di def. d'accord ok ñu téye sa loxo d'accord ndéwénal waaw ok mu ngi mu du kii mooy naka. word of wolof voilà dégg naa ko. seen but mooy dañuy bëgg a jël utiliser réseaux sociaux dégg yi naa pour jàngal xale yi nu ñuy làkkee wolof
yow nag léegi loo xalaat ci xale yi nu ñuy utiliser réseaux sociaux sur ce côté. lii nag moom bokk na ci vraiment wax dëgg yàlla li baax ci réseaux sociaux yi ndaxte gone yi parce que du bii rek am na tamit am na bi ñuy wax jàng wolof. am na bu ñuy wax naka la di waaw wolof non wax. wolof ak xamle. am na bu ñuy wax wàllu wolof yu bëree am na te am na yoo xam ne ñu ngi ñëw donc man lii dama koy encourager daal lu baax la. bon tonton waxtaan bi neexoon na trop bëgguma woon sax mu jeex mais fu mu nekk ni temps bi moo ñu ko mayatul. maa ngi lay remercier di la jaajëfee ci teew bi nga fi teew maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak ñu ñuy seetaan. waaw maa ngi lay gërëm di gërëm tamit ñu ñuy déglu ni ma ko waxee sànq rek lii lu am solo la parce que nit ñi dañuy am jaar-jaar. et mënuñoo taxaw mënuñoo woote conférence naan man fii laa jaar wala jaaruma fii te donc taxaw nii ci chaîne de télé émission héritage yi ci wax lu am solo la te xam nga boo nee jaar-jaar rek xëy na li ci ëpp solo sax doo fi nekk di fëgg sa dënd naan man lii maa ko def waaw di tiitaru xëy na jaar-jaar bi ci am solo rek mooy xëy na rëq-rëq yi njuumte yi nga xam ne yow bi ngay fakastalu amul woon ku la yedd ne la fii boo fi jaaree doo egg fa nga jëm ñun comme juum nañu suñuy njuumte mën nañ ko jàngale su ma ko mënee wax noonu du dëgg. voilà donc liggéey bi moo tax mu am solo. merci tonton Boris encore. c'était tout pour moi maa ngi leen di remercier ci ànd bi ngeen ànd ak sunu émission héritage ak Awa di leen di jox rendez-vous beneen yoon ak yeneen invité merci et à la prochaine.